asalaamaaleykum professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu mbokku internet yëpp nag. ñuy fàttali ñi ñuy seetaan ni yow yaay borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca Kër Massar. ñi la soxla pour ñëw fa nag sa numéro mi ngi ci suufu vidéo bi am na numéro bi am na WhatsApp voilà mais nag pour ñi fa soxlaa ñëw. voilà ñu bañ a woo professeur ko poser ay questions. vidéo bi nag comme ni ngeen ko xamee série vidéo yi ñu commencé woon semaine passée ñëwoon nañ ci vidéo bi nga xam ne mooy vitamine A. vitamine A la ñëwoon tey nag dañuy ñëw ci vitamine B comme ni ñu leen ko waxee nag 13 vitamines yi professeur waxoon yëpp chaque semaine dinañ si ñëw ci benn vitamine professeur wax ñu vitamine boobu maanaam lan mooy ay njariñam ak yan lekk lañ ko mën a amee waaw professeur li ñu bëggoon a xam tey mooy vitamine B moom lan mooy ay njariñam ci yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi delloo di nuyuwaat ñëpp daal di leen wax ni vitamines yi comme ni ñu ko waxee woon rek 13 vitamines yëpp dinañ ko ñëw développé ko benn par benn. defoon nañ vitamine A tey ñu ngi ci vitamine B. vitamine B nag li ci ëpp c'est la production de l'énergie. maanaam pour nit ki mën di sawar. am énergie. en général vitamine C vitamine B moo koy jox. vitamine B donc kon da ngay gis ne su ko nit ki mu manqué rek da ngay gis mu commencé tàyyel wala yaram bi di dootul sawar daal sama yaram bi sawarul nangam xam ne da ngay commencé manqué vitamine B. vitamine A vitamine B day nekk ci boo xam ne day maye le fonctionnement du système nerveux. nga xamante ni tey système nerveux bi yëpp ci corps gi ci yaram bi. vitamine B da leen di mettre ñu mën a fonctionner normalement. donc vitamine B loolu mooy rôle am. système nerveux bi mooy li yor yëg-yëg yi doomu aadama. waaw yëg-yëg bi nga xamante ni nit ki dina neer yi dina mën di dox normal. mu mën di sawar di kii ainsi de suite. donc loolu waaw yëg-yëg yi daal maanaam. donc mu nekk boo xamante ni tamit day bokk ci tamit les productions des globules rouges donc vitamine B tamit bokk na ci li nga xamante ni dina maye yokk tuuti globules rouges yi. globules rouges yi waxoon nañ ne mooy tax nit ki tamit du manqué deret du anémie daal. donc globules rouges yooyu ci production bi bokk na ci vitamine A liggéeyam boo xamante ni. dina koy mën di def parfois. mooy day régénérer les cellules. régénérer les cellules mooy cellules yi nga xamante ni. ñu ngi ci biir yaramu doomu aadama daf koy dundalaat maanaam. wala mu mayaat leen kàttan daal. ñu ko mënti waxee. donc moom it bokk na ci yi nga xamante ni vitamine B en général loolu mooy. da leen di beesal comme jaan yi ni ñuy def. waaw di xubbeeku. di amaat beneen yaram bu bees. waaw kay loolu lay def cellule yi màgget yi dañuy dem. mu yin bi leen remplacer bees. léegi te biir vitamine B aussi day permettre la communication entre les neurones maanaam neer yi. day permettre ñu mën di jokkalante di ni ñuy waxantee maanaam fonction boobu nga xamante ni daal tey entre nerf bi ak nerf bi wala neurones yi dañuy mën a lëkkaloo bu baax pour mën a jouer pour mën a def seen rôle donc vitamine B day bokk ci communication boobu day faciliter la communication boobu waaw day faciliter tamit dañuy wax fatigue intellectuelle da koy prévenir maanaam nit ki am fatigue intellectuelle mooy bopp bi di gaaw a sonn wala muy xalaat yu bari ñu ko mën a waxee waaw xel mi di gaaw a sonn gaaw a sonn léegi nit day nekk sëgg di liir am yéeg ni ba baa ngi nekk waaw kay soo xel mi sonn daa yàgg di ci xalaat waaw mu ngi noonu waaw léegi bu defee nag bu fekkee da nga am vitamine B loolu dina tax loolu du gaaw a am quoi par contre nag soo manqué vitamine B dina indi li ñuy wax fatigue intellectuelle nit ki day gaaw a sonn ci xel tey am na ñoo xam ne bu ñu toogee seen ordinateur tuuti rek bopp bi commencé jaxasoo te day indi sax gaaw a fàtte day indi gaaw a fàtte fara jëm sax moo ci toppoon léegi problème mental aussi daf koy indi muy manque de vitamine B léegi ki nga xamante ni dafa manqué de vitamine B mën na dem ba nga xamante ni day gaaw di fàtte léegi ki nga xam ne ci manque de vitamine B aussi mën na dem ba nga xamante ni aussi day am fatigue day gaaw a sonn aussi waaw coono daf koy yoon waaw ki nga xamante ni tamit dafa manque vitamine B comme ni nga waxoon ci wàllu xel mi rek day dem ba peu de réflexion mënta xalaat bu sori xalaatam du sori wala du sawar ci xalaat am na ñoo xam ne duñu liggéeyloo seen day waaw kay xel mi day tayel am ñoo xam ne dangay xam ne seen xel a tayel soo doon waxee xam nga am na ñoo xam ne yenn saa nga wax dara ñu nekk di xalaat di kii am na ñoo xam ne dañuy xalaat tuuti rek pare ci donc noonu lay demee dañuy manqué vitamine B donc vitamine B en général loolu mooy rôle yi lay def soo ko manqué tamit yee lay def en général loolu moo gën a nekk ci li nga xamante ni mooy mbiram ah yéegul nag cuuj boobu ngeen di dégg am cuuj muy soog a cuuj la moo tax kàddu ko fi muy coow rek
day soog a gane àdduna gi ak problème mu àdduna yëpp moom mi ngi soog a ñëw mi ngi ji marhaban léegi nag professeur bëggoon nañ xam vitamine B moom ci yan lekk lañ ko mën a amee. waaw bokk na ci fi ñu ko mën a amee mooy céréales yi céréales yi surtout li nga xamante ni day am ay noix li nga xamante ni day am ay xoox lu ci bëri di looyu am xoox rek en général mën nañ ni am na vitamine B wala saal. waaw wala saal wala xoox maanaam loo xam daal dañ koy toj am ñam buy nekk am ci biir waaw comme gerte waaw wala amande amande wala new yoo xam ne boo tojee am na xoox bu am nekk na ci xoox biir. bu nekk ci biir yooyu yu ci bëri day am vitamine B yi nga xam ne dafa am ay grain lañ nga xam ne ay doom lañ maanaam nu ñu ko waxee grain yooyu tamit day am vitamine B comme ay dugub ay comme blé dugub ay yooyu. blé waaw yooyu day am vitamine B donc yooyu bëri na ci wàllu céréales day am vitamine B lu mel ni pain tamit mburu am na vitamine B léegi bu dee ci wàllu animaux yi am na lu ñuy xam ne lu mel ni foie res waaw res am na vitamine B jën poisson am na vitamine B bu dee nen jaune d'œuf bi jaune bi moo am vitamine B donc jaune d'œuf bi mooy lu jaune bi ci nekk am na vitamine B ginaar yi comme cuuj yi ngay wax ni ginaar yi les volailles ñoom it ci loo xam ne day naaw rek en général seen yàpp dina am vitamine B bokk na ci les produits laitiers aussi ñoom it am nañu ay vitamine B bu dee ci wàllu végétaux yi nga xamante ne ay gàncax lañ donc fruits yi lu mel ni banane muy banana dafa nañ ci vidéo am na vitamine B lu mel ni avocat am na vitamine B lu mel ni orange am na vitamine B lu mel ni légumes verts yi les légumes yi nga xamante ni seen couleur dafa verte am nañu ay vitamine B waaw ci yenn fruits de mer yi aussi am nañu ay vitamine B moom lu mel ni haricot aussi am na vitamine B donc yooyu yëpp daal bu fekkente ni nit ki mu ngi wuti vitamine B mën na ko wëri foofu daal donc en général daal vitamine B bu ñu koy wax ci boo ko wëree foofu rek di nga ko gis di nga ko am quoi. d'accord alors yaakaar naa leer na waaw xam nañ njariñam daanaka moom ci côté daal xel moom da ci joué bu baax a baax lu bëri bu baax waaw parce que neer yeeg yooyu yëpp boo xoolee ñoom ñëpp ci xel lañuy delluwaat ak neurones yi nga wax xel mooy lépp moom waaw neurones yeeg macha allah loolu ci mbirum bopp la bon voilà vitamine B daal baax na ci bu baax na voilà c'est-à-dire toujours dama koy faral di wax ci vidéo yi Pape boo gisee médecin yi loolu la rek nit ki bu feebaree yenn feebar rek vitamine dañuy xool yi am vitamine rek vitamine bi ñu yaakaar ni manqué la ko rek ñu bindal la ko te boo ñëwoon am problème yax rek ñoom dañuy xool ni kii manqué ne calcium ak yooyu ñu bindal la lu am calcium ainsi de suite noonu lay demee rek bu ko defee nag manque de vitamine yooyu bu dañee rek mën naa am saafara bi jàngoro yi dañ léegi nag vitamine yooyu ñu koy wut ci garab yeeg yooyu mën nga ko am ci légumes yeeg comme ni ñu ko waxee nii moo tax ñuy wax ni ngeen di varier di ñuy lekk alimentation yi c'est-à-dire booy lekk benn lekk rek vitamine bi nga soxla du ci am waaw bu dee lekk ba bëriwul vitamine waaw te moom dong ngay lekk bis bu ne waaw yeneen yi da nga leen di manqué c'est vrai moo tax tamit ñuy faral di wax ni nit ki war na di lekk ay légumes ay fruits pour di mën di remplacer alimentation équilibrée waaw di lekk lii tey di lekk lii suba ginnaaw nga lekk lee donc loolu dina ci baax wala soo ko mënul it ngay wut say fruits ak say kii di ko lekk de temps en temps yenn saa yi nga changé loolu daal boo koy def moom dina tane daal xam naa bu dee nag ci vitamine yi ñuy jaay ci pharmacie yooyu peut-être bu nekk loolu dañoo jël vitamine bu doom isolé ko ñëw def ko foofu fexe ba def ko foofu kese foofu waaw bu dee ci lekk yi nag da nga koy ut nànk-nànk bu dee ci lekk yi boo seetloo da ngay gis ni benn lekk bu ñu la jox day bëri vitamine waaw kay xam nga am na am na vitamine A am na B am na C am na mais boo ko lekkee yooyu di ko ci soxla boo lekkaate feneen di nga amaat di nga lekkaat bu yàggee waaw parce que ñu xam ne fruits yi tamit amuñu nekk ñu benn vitamine rek la ñuy am waaw dañuy bëri vitamine donc noonu lay demee nag parce que yaa ngi wax ci vitamine bi ñax vitamine A wax nga meew tey waaw waxal nga nga jëm tey wax nga waaw orange parce que am na vitamine C am na vitamine B bu tey boo xooloon tey boo demoon tey Pape nga jël benn légume wala benn fruit ñu décomposé la kii vitamine yu am yëpp da ngay gis ne sax vitamine yëpp la am waaw quantité yi moo dul tolloo waa kay ci quantité yi foofu la ñuy wutee donc da ngay gis koo xam ne vitamine C la ëppale nga gis koo xam ne vitamine B la ëppale nga xam kii vitamine A wala yu demee noonu waaw boo bëggee bëri la ci boobu nga concentré lekk ci boole wari waaw comme bu dee limon wala orange la vitamine C da koo bëri la mais yeneen vitamine mën na ci am mais ay quantité yu tuuti la ndaw la ci am waaw daf koy am c'est vrai léegi nag boo comprendre nag boo tax boo comprendre boo yàggee seetaan vidéo bi dem nga ne
vitamine daal mooy loolu parce que waaw parce que lii dañ naan la te comme tey bu ñu jëloon jën ñun la am na vitamine B bu subaa ñun la am na vitamine C bu ginnaaw subaa ñun la am na vitamine A am na vitamine yëpp. fekk tolloowuñu looloo tax sax nit di lekk benn lekk dong sax ci te du dee du feebar parce que yeneen vitamines yi donte amu ci quantité bi mu soxla am na ci as tuut waaw kay waaw day am tuuti mais du bari voilà mais li baax mooy vitamine bi nga am ci lu doy nga doy waaw te loolu ngay jaxas ay lekk moo la koy lekk waaw loo manque ci lekk bi mu indi bee indi la ko loolu laaj ci bee indi la ko quoi noonu lay demee loolu moo am na solo macha allah kon xam naa gën na tax ñu gën a xam njëriñu vitamines yi parce que nit ñi tam dañoo war a concentré wu ci loolu voilà ñu concentré wu ba pare xam ne bàyyi xel tamit pour éclaircissement professeur du ne par exemple tey lekk sàngam mburu par exemple baax na ci vitamine am na vitamine B yow nga defee ne boo lay ndekkee mburu bi tey rek am nga vitamine B bi jeex moo nga soxla parce que vitamine B bi kon da nga kaa soxla en permanence kon lekk yooyu da nga war a continuer di leen lekk en permanence waaw ba pare ay quantité yu ndaw la ciy nekk bokkul la nga dem jëndoon comprimé vitamine B am ni directement rek vitamine bi moom lañ la indil kii nag waaw day voilà dafa am ay processus yu muy jaar waaw ci lekk graisse mu soog a et cetera effectivement moo tax di ko consommer chaque jour lay nekk waaw chaque jour lay nekk parce que loolu la ñuy la ration alimentaire rek ça veut dire boo demee ci la ration alimentaire chaque personne nit ku nekk am na quantité booy soxla par jour ci ay calories ci li nga war a lekk dëgg la waaw boo xoolee daanaka vitamines yi ak li nga doon wax sànq. ration alimentaire wala. non ci beneen am na feebar yu ñu doon wax sànq. ba yi nga xamante ni pour antibiotique yi. antibiotique ak vitamine ñaaree boo xoolee. parce que ñooy joué lu bari. waaw antibiotique. waaw lekk yi nga xam ni wala garab yi nga xam daa am antibiotique lañ. ak yi nga xam dafa bëri vitamine. ñooy protéger. fii. effectivement indil la système immunitaire bu doy waar. loolu leer na professeur jërëjëf boo amee loo ko bëgg a tëjee ñu tàggatoo ba semaine prochaine incha allah. waaw di leen sant di gërëm rek di wax ni vitamine B ci lañ doon def vidéo mais des na ci B bi nag des na yi ci des yëpp daanaka mën nga ni B yi dafa bëri B1 B2 B nangam B9 B11 B12 dafa bëri B bu ci nekk dinañ ko développé. benn par benn ci yeneen yi ñëw incha allah rek waaw parce que benn vitamine bu ne dañ ko bëgg def vidéo boppam quoi bi tey vitamine B kese waaw léegi B1 vitamine boppam la B2 vitamine boppam incha allah noonu lay demee waaw loolu pour leeral précision baax na waaw xam nga gars yi li ñuy wax rek li may wax ne chacun a sa manière d'interpréter da ngay ñëw ni vitamine B rek am ku bu pare rek am ku seetaan vidéo bi naan la pourtant B am na 1 am na 2 am na 3 waaw fekk yooyu bu ne yëfu boppam waaw kay xam nga jàngale dafa metti Pape dañu am benn groupe WhatsApp boo xam dañuy jàngale kii nu mu tudd asrar dama ci bokk sax ba léegi mais dafa am benn point bu mu doon jàngale maanaam nu nit ki di xamee tabiam nu nit ki di xamee ay sarax mag yooyu ñoom ñoo ma ko laajoon quoi ni nit ki di xamee ban élément la ci ñeenti éléments yi mooy naari yu turaab yi hawaa yu maa yu maanaam nga xam ba xam ndox nga wala safara nga wala kii nga nu mu tuddati ngelaw wala yu demee noonu ma leen ko doon jàngal mais dama dugal rek benn waa génne ci biddéew yi xam nga xam ni ça n'a rien à voir c'est lu jum la quoi waa kay te loolu par étape la c'est-à-dire processus la c'est-à-dire mi ngi mel ni élève CI bi mu dugg rek CI rek nga joxe équation x plus y égale 24 pour mu reconnaître du ko def de arithmétique ngay commencé. waaw soo ko dem ci mathématique waaw mais nga commencé jàng mathématique. waaw mais nag moo tax parfois da ngay gis ci site internet yi da ngay gis ko xam day bëgg a jàngale dara da nga mais du xam nu mu koy jàngalee da nga xam ne ci pédagogiquement dafa des. c'est vrai maanaam la mujj lay jiital. waaw doo nga xam te fekk escalier la am na noo dul nooy waxee nit ki soo ko indilee lenn du ko xam ba àllaaxira effectivement léegi nag foog nga indi ko lu élémentaire bi di yéega moom ndànk ci niveau bi ba mu comprendre nga xam ne boo waxee rek moom dina comprendre mais boo xëyee rek indi ko lenn non du xam nu muy leer nga wax boo ci doon expliquer 100 ans du comprendre dëgg la donc bu ko defee nag noonu lay demee explication dafay simple clair nga def ko waaw parce que man bi may def formation laa ko xam sama professeur bi ma encadré woon dama ñëw def préparer benn fiche ba pare rek ñu expliquer mun ma tuyee très ambitieux c'est-à-dire li nga def moo bari c'est-à-dire que lenn lii rek nga war a def jeex na ci lenn rek nga war a def moom nga jàngal élèves yi pare nga ci c'est vrai xam nga pour bañ a bëri seen bopp moo bëri seen bopp souvent ngeen di waat leneen souvent leneen c'est vrai léegi nag boo ko xamee moo tax tey fi mu ne nii vidéo pédagogie dafa am solo tey nit ki dama koy faral di wax ci suñu daara ji nekk fële Dakar dama leen faral di wax ni tey nit ki bu ñëwee di jàngale
mën nañ fay ñëw toog jeudi bi suba ba ngoon ñu jàngale fi benn phrase wala benn garab wala benn njëriñ mën na doy que nit ki recopier 5 pages yoo xamante ne bu eggee du ko ci maîtriser dara maîtriser du ko lire du ci lire. c'est vrai ma xam sama élèves yi lan laa leen daan wax lan laa leen gëmul bi may jàngale léegi nag jàngale tamit yorotuma classe mais lu mu leen daan expliquer c'est-à-dire que un élève warut a recopier lu mu xamul c'est-à-dire man booy bind rek li nga bind boo ko xamul rek laaj ma. waaw c'est vrai mais du ma bàyyi sama élève bind loo xam ne xamu ko yóbbaale ko dama xanaa moom mu bañ ma laaj mais dama naan ko loo xamul rek bu ko recopier te laajoo ma. c'est vrai mais noonu la war a demee c'est-à-dire pédagogie noonu la c'est-à-dire que à la terme de la leçon bu jeexee élève bi yow li nga xam loolu la war a xam. dañoo war a comprendre. dañoo war a comprendre bu baax. macha allah. yàlla baax na baax ñu ngi jégalu bu baax macha allah. yal nañu yàlla defal dégg. amiin amiin ak topp. ok ñu merci dégg ñuy am dégg-dégg bu rafet te baax. macha allah ñu déggee ñuy topp. bañ a bokk ci ñi nga xamante ni. bu ñu gisee fleur rose duñ lijjanti fleur ba. maanaam dégg yi nekk ci bant ba la ñuy lijjanti waaw effectivement waaw. Sénégal dafa bëri loolu. Sénégal loolu moo ñu tardé. waaw da ngay dañuy nekk ci détails quoi yoo xam da ne. ngay wane benn affaire. ki lay déglu il est muy xool lu baax li ngay wax ci mbir mi. mais muy xool ban erreur ban lakin nga def. nga def waaw. nga xam ne du seetaan wala du déglu pour jëriñu. dafay seetaan ak di déglu pour critiquer. waaw te loolu amul njëriñ. da amul njëriñ amul njëriñ bu doon sax critique objective. baax na dafa am sama benn xarit sama benn waay mën naa ne sama xarit sax day yëngu ci wàllu faj. li ma wax ni mat na 5 ans ci ginnaaw. mais pour wane ni Sénégal dañoo war a oyof gis nga bu ñu oyofee humble rek dinañ réussir. mais fii ak nit ki yaa ngi am. rëy duñ dem parce que dafa ma laaj benn secret. ma jox ko benn garab ni ko composé nangam ak nangam ak nangam 3 garab. di ko def mu am résultat mu toogaat ñu toogaat 1 an 2 ans fàttali ne man maa nga joxoon secret bi de. mu laajaat ma secret bi mel noonu ma waxaat ko la même chose nu ma téye boo ci delloo nangam ak nangam ak commencé mel ni. ba nga laa jàngal. waaw ba ma ko jàngal xamul fàtte ne ni man maa ko xam nga. ay réer da lay jàpp. ay réer da lay jàpp ma ne non mais xoolal lii rek léegi pour wane ni moom xam na. waaw mu indil ma leneen ak leneen te xamul ni maa ko waxoon. c'est-à-dire est-ce que waru woon a yem ci li ma ko waxoon nangam ak nangam léegi nag bu foog a ñaari erreur day am bu baax foofu ñaari erreur day am benn bi du ñangu ne yaa ko jàngal loolu sax garaawul mais da cay yokkaat loo xamante ni dina dem ba finalement dootul am résultat. ba bu ko jàngalaatee keneen kooku dootul am résultat mu nekkaat leneen. c'est-à-dire que xaw ma fi nga waxee xaw ma. waaw loolu humilité boobu ñu bëri dañuy am problème bi même ci sëriñ yi da ngay daan yàlla sëriñ la ñu am problème boobu da nga am sëriñ yoo xam duñu wax ba tudd ki leen jàngal. waaw day mel ni rek moom. yàlla ba tax mu tudd garaaw mais ca lañ ko jàngal. voilà bu ca yemoon rek. mais honnêteté tam nit. waaw muy yem ca. xam-xam boo ko jëlee si nit soo koy reporté da ngay si honnêteté intellectuelle laa wax nag de. te loolu dafa jafe. intellectuel bu honnête am honnêteté intellectuelle dafa difficile. mooy ñu xamal la dara booy wax nga ne lii diw moomu ko xamal. loolu nit ku honnête moo koy def. kon te loolu nag dafa jafe. intellectuel yu bëri bu ñu nee ba am xam-xam dootu ñu nangoo wax fañ jàngi ak leen jàng. dañ lay xeex wala ñu côté diine ak côté àdduna wala ñu xeex la sax. te loolu yàlla ñu njëkk xeex ba wuti. voilà dafa baax tam di wax honnêteté intellectuelle. dafa am benn borom xam-xam boo xamante ni ñëpp xam nañ ko borom xam-xam laay wax parce que xam-xam la ñuy wax. te borom xam-xam la tamit. donc bu nekkee nit yàlla sëriñ mais borom xam-xam la. bi Maam Alaaji Maalik Si borom xam-xam la. téere bu mu bind. lépp lu mu si wax da lay wax fa mu ko jëlee. xaw ma nag pour ñu jàng téereem te xam li may wax. téere bu mu bind. lépp lu mu bind ci téere bi te fekk dangaa déggee ci beneen borom xam-xam. wala mu liire ko ci beneen téere da lay wax téere ba mu ko jëlee su ko jàngee ci borom xam-xam dana wax ci borom xam-xam ba mu ko jàngee. loolu honnêteté intellectuelle la. mais pour dafa difficile waaw pour ma ajouter la foofu. ñu xamul loolu nañ nga gëstu ay téereem ñu xool. waaw pour ma ajouter la foofu. waaw burdu bi ñuy way. waaw gàmmu Tiwaawan bu jotee burdu bi ñuy jàng. Alaaji Maalik bind ko. waaw jeex na ko. te pourtant mën na bind. bind na téere bu gën a xóot boobu. waaw kay. mais da ko fa ne ñukk. mënoon na bàyyi jël boobu. voilà bool boobu ñu koy way mais dañuy jënd jël bi. naa am lu tax am secret bu ci nekk secret boobu ci nekk nag yool ba lay dam. bu doon keneen nag bu doon keneen nag téereem lay jël bu la waree ne nangam téereem lay jël mus naa ci dugg mus naa dégg am ko benn waaye bu ñu jàppee benn borom xam di jël benn critique buñ dugg ci détail yi mu naan non waaw téere boobu ñuy burdu waa ji di ne moom maamam bind na téere boo xam ni moo gën a riis burdu te mënoon nañ koo jël mais ñu bàyyi fii maamam mu nekk sénégalais dem di jël téere moom benn naar boobu borom xam-xam dina wax loolu. téere bu ñu bind mu nekk xam-xam. naar la indo la chinois la sénégalais la ban importance la xam-xam la su fekkee xam-xam ngay dund di ko bind jëmm ji dootoo ko gis. doo ko gis waaw xam-xam ngay gis kese waaw. loolu dafa am ñoo xam ne egguñu foofu xam-xam ngay gis.
téere bi li tax mu ne moom ma laaj Maalik mu bàyyi fi téere boppam bu mu bind mu gën a riis burdu tàgg si yonante bi bàyyi ko fa jël burdu parce que téere burdu yonante bi da ci participer jëm mbind mi waaw mablaxul xilmi fii annahu basharun wa annahu xayru xalqi nañ tëj vidéo léegi ñu ci beneen day compliqué non foofu sax Pape dinaa fi waxaat benn affaire mooy que ni comme li nga wax ni ma am na benn livre boo xam ne ki ko bind ay 1800 la ko bindoon un allemand la livre boobu reproduire nañ ko en anglais en français espagnol langue yëpp reproduire nañ ko te luñ ci am du doy mais moom professeur Kant lu mu doon développé lu mu doon jàngale te man livre boobu bëgg naa ko dinañ ko def ci vidéo yi bu yàggee bis bu ñu jeexalee feebar yi inshallah dinañ mën di ko jàngale parce que lan lay jàngale que ni mën nañoo faj nit ki te duñ ko jox comprimé duñ ko jox garab bu mu naan duñ ko jox dara lu mu naan te sans opération nit ki mën na feebar mën na faju sans garab sans opération voilà loolu la xam-xam di jëriñ rek waaw incha allah bu neexee yàlla kon ñu xam naa guddal nañ ba pare sax man ñu bañ a kon ñu tàggatoo jërëjëf Pape ñu ngi nii di ziar ñëpp di ñaan yàlla dafa jàmm amiin dafa leen wér ak wér li comme ni nga ko waxee rek ñi feebar yàlla saafara leen ñi nekk ci kaso yi yàlla génne leen ci jàmm ak salaam ba ñibbiwaat seen i kër ñi nekk ci hôpitaux yi tamit yàlla wére leen bañ ñibbiwaat seen i kër ñi feebarul it yàlla dimbali leen bañ leen a dal ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf